bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw toujours. waaw dafa ñëwagul dafa nekkoon États-Unis léegi rek woo na ma nee na ma incha allah rabbi suba ak jàmm la dina ñëw. waa ji nag nga ñaanal ko ndax bëgg nañ moom it nag mu doon lu rëy ci dëkk ndax jàmbaar la bu ko doonee rek ñu am jàmm. waaw dëgg yàlla yàgg na waaye boobu ba léegi ñu soppeeku léegi ci kër ñëpp ñu la koy seedeel rek ci sunu xarit la. tàllal leen mu ñaanal leen ci màggal gi. Baboy Balla Gaye tàllal leen mu ñaanal leen moo daan tax ñoom la sans di ñaanal sama bali mu taxaw. amiin Amin amiin amin amiin amin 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 Mbacke. salaamaaleykum mbokk yi nuyoo bi du gudd image bii ak waxtaan yi ma doon def ci màggal gi li dale woon la première waxtaan ba agsi ci 15e waxtaan tey li ngeen ci jot a dégg ñi ko teewlu dëgg ndax la ma doon wax lii du firnde ci la ma daan wax daan ko danoo si ndax lii du firnde ci ndax lii ci yoonu murit la bokk ndax lii ci yoonu murit la bokk ndax lii moom sëñ Touba concerné woon na ko wala cautionné wu ko woon ndax lii sëñ Modou Moustapha cautionné woon defoon na ko wala cautionné wu ko woon ak xalifa bu fi mën a jaar ba agsi tey jii ci sëñ Mountakha te lii lépp bayal rek moo ko waral bayal rek lu ñëw rek ñu taf ci yoon wi lu ñëw ñu ñambaas ci yoon wi lu ñëw ñu taf ci yoon wi lu ñëw ñu ñambaas ci yoon wi rek ba mu dem ba li fi sëñ bi defoon lépp duutoo ci gis dara lenn réalité yoonu murid duutoo ko gis ana Aïda Diallo mi ñu doon ngawtee di dal ci kawam lu nañu de ko yàq xanaa kon mën nañ ne kon dafa bokkul ci kër gi wala dafa santul sant wi moo tax ñu génnee ko ci ndax lislaam a taxoon kon ñu di ko xeex bu lislaam taxoon ñu di ko xeex ndax lii des na ko def tey ci jataay bi ay góor yu ñëw di taxaw ci jataayu jigéen toog ci kaw te lii ñu bañoon ko ba xeex ko ba mu jóge fi tey ji waxuma laa ko xam si nee na soxna si kilifa la kan ngeen ko mës a dégg ci histoire yoonu mu ne soxna si xalifa général soo xam ne si ay góor dañuy ñëw di toog ci wetam te lii ba ma ko daree dañoo si yàgg na lii ba mu xewee yàgg na te ki nga xamante ne si mooy borom télé bi nga xam ne mooy TFM muy Youssou Ndour ci moom laa jëkk gisa lii ba tax na lii fi ne mi ngi màgg di law di wi te kenn xamul fu ma yeme ci kaw suuf ma bëgg leen a laaj nag ba xam lii l'islam la wala du l'islam ma bëgg leen a laaj ba xam lii ndax ci njàngalem sëñ Touba la bokk wala bokkul ci njàngalem sëñ Touba ma di leen laaj ndax sëñ Touba mas naa cautionné lii wala mosu koo cautionné loolu ab laaj la ku ci am tontu ñëwal tontu ma man waxuma pour dinaan ak parloo man bu may far ci l'islam lay far man bu may far ci l'islam lay far faruma ci aw askan faruma ci aw sant waaye ndax lii moom bokk naag li nga xam ne l'islam santaane nag est-ce que ñiy jël yoonu murid di critiquer lii ñiy dal ci seen kaw naan dañoo contre sëñ Touba ñoom ñoo contre sëñ Touba wala ñun ñoo contre sëñ Touba lii fan ngeen ko mas a gis ba yoon wi cosaanoo ba tey la ko dale ci sëñ Touba ba ci Cheikh Moustapha ba ci sëñ Mountakha Mbacké mi ba léegi ñu bëgg koo dugal ci yoon wi ba am ñuñ ci bot di génne leen ba sëñ Mountakha wax ci kàddoom ne képp koo xam ne si meloo na nga war a mel ñu jël la sànni ci ñag ba wala ñu sànni la ca sën ba kookee ñu sànni ca sën ba lam doon def moom li ci dafa yem rek jërë ngeen